xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221HD démb ak tey yoonu réewu Sénégal bëri na lool ay anciens dignitaires yu bokkoon ci régime président Macky Sall ñoom daal di déglu ñenn ñi ñu daal di leen di condamné ñenn ñi ñu daal di leen di bàyyi ñu dem daal di ñibbi si li ni mel démb yoonu réewu Sénégal daal di nay oolu ñaari ancien cadre ci structure étatique bii di DGPI te ñooñee duñ kenn ku dul Ousmane Noël Dieng ak kiñ dippee Mamadou Lat Koura Diop Gueye ñooñee nag ñoo ngi leen oor ci kanam yoonu réewu Sénégal ginnaaw ba kiñ dippee Khady Thiaw di akub opératrice hôtelière daal di porter plainte jëmale ko seen jëmm ndax ñooñee dañ ko waxoon que ne dañ koy daal di jaay ay terrain yu daal di nekk ci weti Lac Rose si yu daal di toll ci 15 parcelles waaye si li ni mel ginnaaw ba leen Khady Thiaw jébbalee 50 millions yi nga xam ne moom la ñu waxaale woon 15 parcelles yi si la gëjoon a dégg kii di Ousmane Noël Dieng ak kii di Mamadou Lat Koura Diop Gueye mbir moomee nag tàmbalewul tey ndax moo ngi am ci réewu Sénégal depuis 2020 waaye nag kii di Khady Thiaw ginnaaw ba mu porté woon plainte ci kanam yoonu réewu Sénégal dañ ko doon dawloo ndax président Macky Sall moom moo nekkoon ci bopp réew mi. waaye nag loolee daal dinañ koy dakkal démb ndax kii di Ousmane Noël Dieng ginnaaw bañ ko convoqué moom ak kii di Mamadou Lat Koura Diop Gueye dañoo daal di nangu ne ñaawteef boobee ñoom ñoo ko daal di amal te si li ni mel kii di Ousmane Noël Dieng moom moo daal di fay 49 millions 500 mille francs yi 500 mille francs yu daal di des kii di Mamadou Lat Koura Diop Gueye daal di koy mottali te loolee moom moo sabab ñoom ñaar ñu mujj leen a bàyyi démb ñu dem daal di ñibbi. waaye tamit ginnaaw ñaar ñooñee kii di uyoo ci turu Habib Dieng nekkoon fi ancien chef cadastre bu Guédiawaye ci régime président Macky Sall kookee tamit dafa impliqué wu woon ci benn escroquerie foncière moom i tamit convocation démb ci kanam yoonu réewu Sénégal moo ngi daal di bàyyi ko ci benn plainte bi nga xam ne dañ koo amaloon jëmale ko ci jëmmam tu ko amaloon daa wax que ni kii di Habib Dieng da koo jaayoon akub kër waaye nee nag document yi nga xam ne moom la ko daal di jébbal ginnaaw ba mu demee ci terrain bi daal di fekk que ne terrain boobee ay kër yu bëri ñoom ñoo fa daal di dëkk que ne foofee amul terrain c'est li ni mel nag kii di Habib Dieng ginnaaw ba mu jàkkaarloog enquêteurs yi dafa daal di reconnaître que ne terrain bu fictif la jaayoon kookee ba li ni mel sabab ñu daal di koy porter plainte waaye tamit kookee di Habib Dieng yemul woon si li ni mel dafa remboursé woon xaalis bi nga xam ne moom moo sababoon ñu daal di koy porter plainte waaye nag kookee di Habib Dieng lu mu daal di delloo xaalis boobee teewul ñu daal di koy bàyyi mu dem daal di ñibbi ndax kookee daa am ay plainte yu dul jeex yu ñu daal di teg ci ndoddam te lu ko sabab moom mooy ay escroquerie foncière li ni mel nag moom moo sabab yoonu réewu Sénégal tegaale gum ko loxo daal di koy placer en garde à vue ngir daal di amal ay enquête jëmale ko ci plainte yooyu nga xam ne dañ koo daal di teg ci ndodd kookee di Habib Dieng waaye tamit ginnaaw kookee ñaar ñi nga xam ne tey ñoom ñoo doon taxaw ñu leen doon àtte ci kanam yoonu réewu Sénégal du kenn ku dul Moustapha Diakhaté ak journaliste bii di Bassirou Fofana si li ni mel nag kii di Moustapha Diakhaté dañ koo daal di njëkk a daal di seetal ci chef d'accusation bi ñu dippee offense à une personne exerçant une partie des prérogatives du président de la République waaye nag kii di Moustapha Diakhaté dañoo daal di wax que ne moom moo coupable jëmale ko ci offense au chef de l'État li ni mel nag moom moo sabab juge bi daal di koy daan ñaari weeru kaso si yi nga xam ne fukk ak juróomi bés rek la ciy daal di tëdd te kii di Moustapha Diakhaté tëdd na presque lu tolloog weer ak lu topp li ni mel moo sabab ginnaaw buñ ko attee ba noppi ñu daal di koy bàyyi mu dem daal di ñibbi waaye tamit kii di Bassirou Fofana di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal moom i tamit dañoo daal di nangu ko ne dafay amal diffusion de fausses nouvelles te dañ ko cee daal di daan ñaari weeru kaso yoo xam ne du ko daal di tëdd ci kaso bi donc Bassirou Fofana tamit tey ginnaaw bañ ko dégloo ba noppi dañ ko mujjee daal di bàyyi mu dem daal di ñibbi. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.